li ngay seen nii ci vidéo bi mooy ndoj kaw ñu di ko tuddee astéroïde ci làkku français. moom astéroïde mi nag saa boo xamee ni fell na ba taataañal jëm ci jawwu suuf si moom li ñu tuddee météorite. jamono ji mu taataañale nag melax googu muy def mu tudd météore, waaye na nga ko moytoo jaawale ak comète ndax moom itam benn la ci ndoj kaw yi waaye yore jagley boppam ak ndonta ndoj kaw la waaye duñu ko tuddee niki yi. jëmmi astéroïde nag nekk lu ràññeeku ci biir géewub boroom xam-xami càmbar biddiw ba suñu doomi réew mi di Maram Kayre tudde nañ ko benn ci astéroïdes yi, moom mi nga xam ni mooy saa Sénégal bi ñu njëkk a tudde benn ci ndoj kaw yi, waaye mooy saa Sénégal bi njëkk a pénétré ci bayaalu kaw bi, nekk jàmbaar ci lef mii mu yëngu di ci indi ay njàngat ak ay mbir yu ama am solo. mu nekk ndamul Sénégal di ndamul képp ci doomi réew mi. ngir nag ñu xamal la lan mooy astéroïde dañu lay wax ndem bëgg nga dooleel sunu càllale gi ba mboolem li ñuy yaatal gën a yaatu ba nga mën cee jot, bul tay mukk ci def li ñu tuddee like muy j'aime saa boo ubbee sunu vidéo, waaye itam saa boo gisee ni am nga ci xalaat mën nga commentaire muy njeñse. soo bëggee nag mu am doole ba mbooloo mu gën a bari man cee jot da ngay partager bu baax a baax. vidéo bii ñu la njëkk a woon nii misaal la ci benn météorite bu doon daanu te wax naan la mooy lu fell ci astéroïde bu duggee ci biir lii di jaww ji. waaye dañu lay joxaat itam beneen boo xam ni ci weer wi la daloon, muy niiralu bu dalee ci weer wi ni muy mel ngir nga gën a naan. ni météorite yi te mooy felliti astéroïdes yi di dale nag ci suuf si ak ni ki nga koy gis nii ci weer wi noonu la ñuy dalante ñoom itam ci seen biir, waaye ni la ñuy bàyyee ay njeexit yu rëy ci kaw suuf si. bu ñu dee jàngat ndoj kaw te muy astéroïde ci français dañu naan la ay xeer la yooyu yenn saa mu toggaloo ak xeetu weñ wala yenn ci xeeti mbell yi def aw donj wala xandeer wala lu day ni muul di fii ci kaw asamaan si, wala ñu ni di fii ci bayaalu kaw bi muy l'espace aérien. ci biir pay gi muy pay nag daa lamboo ay forme ay melo ay mbindin yu wuute yoo xam ni yëmul ci wenn wala benn tënk. loolu tax na day nekk lu ci bare bari lu runki ranka, yenn saa mu mel ni lu ñabaloo def benn lumb. tolluwaayam nag ci rëyaay yurut wenn melo, yenn saa mën naa rëy lool ngand ba jiggi dayo, waaye yenn saa mën naa ndaw tuuti. rëyaayam yenn saa daañu ko mën a gam-gamle ci nangami junni kilomètre ci rëyaay wala nangami junni mètre ci rëyaay, yenn saa itam mu rëyee ni ay mètre wala lu ko gën a ndaw. ñoom ndoj kaw yooyu nag muy astéroïdes yi bi ñu ci njëkk a feeñal dañuy wax ni mu ngi tudd Sures. ñoom ñëpp nag dañuy wër jant bi, bokk ci suñu noste jant bi di fii ci ngel mu tal, maanaam air bu tal, niki nga xam ni noonu la yeneen déli yi te muy li français di wax planète di wëri ci biir ngel mi muy l'espace bi ñu di ko wax bayaalu kaw. li tax nag duñu leen mën a jàppe niki ay déli muy ay planète dafa fekk ne seen
orbite bi ñuy jaar ak système bi ñuy wëree jant bi bokkul ak ni ko planète yi di defee, naka noonu itam seen taay muy seenub dayo ni ni rëyee wala ni ni tuutee du àgg ci dayob nekk déele, ndax déele yi nga xam ne dañuy nekk yu ndaw àggunu ci dayob planète dañu leen di tudde ay déelantaan muy planète neen, duñu leen sax a boole ci déele yi nga xam ne ñoo yore noseg jant bi. loolu moo dal dernière planète bi nga xam ne dañoo wax ni dañu ko génnewaat ci noseg jant bi ci gis-gisu ñenn ci worom xam-xam yi càmbar biddiw yi. la tax mooy dañoo jàpp ni planète boobu dafa ndaw bu ëpp, kon waratuñ ko jàppe ni ki déele muy planète, waaye dañ ko war a jàppe ni ki déelantaan muy planète neen. planète boobu nag mu ngi tudd Pluton wala Pluton. waaye nag du ñëpp ci d'accord, ndax am na ñuy opposé boobu idéologie daan ni ak lu mën a xew dafa sori rek nekk ca njobaxtal la wala ñu ni ca jërëg ba, waaye lu mën di xew dana wër boppam di am ay bis ay fani boppam, waaye lu mën di xew itam dana wër jant bi ba am atam, kon mëneesu ko génne ci déele yi. ñoom astéroïdes yi nag fi ñu gën a bare mooy li gëweeli diggante Mars ak Jupiter, maanaam diggante ñaari planète yooyu foofu la ñu gën a rumb-rumbee, fa la ñu gën a rumbaxloo, maanaam fa la ñu ëppee di wër jant bi. ñu di ko tudde laxasaayuk ndoj kaw yi, maanaam yoon wi ñuy jaar moom la ñuy tudde ci français ceinture d'astéroïdes. am na ci nag yeneen xeeti astéroïdes yoo xam ni ñoom nekkunu ci laxasaayuk ndoj kaw yooyu muy ceinture d'astéroïdes boobu, waaye ñoom dañoo yor seen yoonu bopp di galajaanu suuf si. ñu leen di tudde géocroiseur muy ngalanjaani suuf yi wala ngalañaani suuf si. jëmmi ndoj kaw yooyu nga xam ne nag ñoo yore seen xàll wu galajaanu yi ak suuf si, yenn saa ñooy mbëkkante ak suuf si. saa soo xamee ni nag benn astéroïde war naa mbëkkante ak suuf si, lu ci bare bari day def li ñu tudde fell wala ñu ni teleesu. loolu nag astéroïde boobu nga xam ni moo teleesu telli si débawoo ci moom war a dugg ci atmosphère bu suuf si muy jawwu ju suuf si, moom la ñuy faral di woowe météorite. saa soo xam ni météorite ñu di ko wax itam météorite cabaxal na ci biir jawwu ju déele bii di suuf, xëy jooju muy def moom la ñuy tudde météore. waaye lu ci bare bari nag su tàbbee ci biir suuf si dana jippi tàkk, mën na fee bàyyi njeextal lu rëy rëy bu collision amee muy mbëkkante. njeexit la mu fi bàyyi nag moo ngi tol rek ni dayob ndoj kaw bi nga xam ni moo fell wala pellit ji ni mu tol. gaawaayam nag bu xësee ba dugg ci jawwu suuf si mën naa gaawe ni 3,9 junni kilomètres par heure jàpp 100 junni kilomètres par heure, maanaam ci waxtu wu nekk, ndax dana far ba kera mun a yuréet fa mu bëgg a sotteeku.